abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون شكرا. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون yow bi nga xam ne Cheikh Abdallah moo ñu ko yónni ci sa loxo nga jàllaleel ñu ko sunu baay Serigne Mountakha Mbacké ñaan sunu borom yàlla na ko dolli wér ak kattan yàlla na ko yàggal ci sas wi nga xam ni moo ci wuutu maamam muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul damaa gis lu ma neex ci jotaay bi lu Serigne Touba daan def dundal nañ ko tey mu sedd sama xol mbégte mi ma amoon yëpp mbégte mi ma amaan léegi moo ma ko dàqal lan mooy mbégte mi Serigne Touba daa fonkoon alquran da daan jël alquran teg ci ay lal tëdd ci peron bi xool leen xale bu jigéen bi fi ko sëñ xabaan teg xool leen fi ko sëñ bi teg ndax ay atam moo tax ndax juddoom moo tax ndax sa sëñ Mor May Cissé moo tax alquran yi ci dënn bi sa maam daan ko def foog nga màggale xale bii wallaahi mbokk yi image bi dara dàqu ko sëñ xabaan wala sëñ Fall surtout maam borom Touba jël xale bu jigéen bu toll ko ci fukki at ak ñeent toog ci suuf teg ko ci kaw alquran a tax def loolu rëy def loolu mag délété woo ma ko yàlla yàgg ci sa loxo sëñ xabaan mii bi ko waajuram di yóbbu Makkatal Mukarrama atu soxna Ndate mii la am ndax lan mokkal kaamil alxuraan mu yóbbu ko Makka kon métti moom man daanaka dafa maa doy kàbb ba mënatumaa wax sëñ Xaadi ñu ngi lay nuyu gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi ci fédération bi ci raabita waaye ci njabootu alxuraan yëpp am na jëmm ju ma fàtte ju am solo mu ànd ak ñun muy Serigne Daara Omar Kane teewal fi waa ahbaabul Qur'an liggéey nañ ñu rëy a rëy ci xale yi nga xam ne ñooy dem concours bitim réew ñooñu tam mën nañoo jaajëfal mën nañoo sant sëñ Fabane sëñ Abdoulaye demee na mi ngi sàkku ci yéen ñaan ndax liggéey bii ñuy def bu sañoon dara du ko fa xastal te ay ponk fa xastal ñu ci kanamam ngeen ñaanal ko yàlla bi li mu yéene ci alquran yéene ko ci daara yéene ko ci sëriñ daara yi ak ndonga daara yi ngeen ñaanal ko yàlla yéene jooju mën koo àggale loolu daal daanaka mooy kàddu yi mbégte kàddu yi xol bu sedd guy biñ nee ko Seexuna suñ Seexuna day ñëw ak soxna Ndate
mu ni ñoom samay gan la ñuy doon bu nu ñëwee sama kër laa leen di dalal ñu ne ko loolu de am na solo waaye fa ñuy dal journaliste dañoo war a ñëw di leen seet si te mën naa am ñëw kër ga jafe mu ne kon hôtel ba ñuy dal maa koy jël en charge fayal leen ñaari guddeeñ fa fanaan bis bu njëkk bi nga xam ne ñoom ñaar dong nga ànd ñaari xar la leen rayal ñoom ñaar dong ni ko ca kenn lekk na ko du ñoom ñaar man nag fexe naa ba mos ca ndax barkeeb alxuraan mën na toll kon daal loolu moo doon kàddu yi suñ doom ji yàlla nag yàlla def mag Touba dama wax ni kenn mënul waxate ci alxuraan te tuddoo ko mënul nekk boo gisee ku la sut boo bëggee noppul nooy def ku la sut soo bëggee noppul nekk njool mi alxuraan mënatoo koo tudd Sénégal tuddoo Touba di concours bi tàmbalee 2015 ak léegi 5 premiers yëpp doomu Touba dana ci bokk 2015 ba léegi laa la wax juróom ñaari édition bu jàll 5 premiers yi doomu Touba bokk na ci bërki démb ci koor gi rek sëñ Moustapha Touré moo jël champion Grand Prix Sénégal Ibrahima Khalil Lo topp ci Sëriñ Modou Mbacke topp ci ak koko ñeenteel Moustapha Dieng Sëriñ Modou Mbacke moom bu di sëtu maam sëñ Fallou Mbacke jamono jii ma wax yëpp na nga kowet di jongante beneen coupe du monde nañ ko ñaanal balaa semaine bee jeex li nate am lu mel noonu barki dem ba Cheikh ja dem na Dubai kon Touba kuy wax ci alquran te tuddoo ko dama naan kañaan la loolu cërëb bu leen yàlla defal la waaye liggéeyu maam borom Touba la bi may ñëw sëñ Abdoulahi ja daf maa jox chèque bu 3 millions ni ma soo demee te sëñ Muntaxa dénk njàngum alxuraan te man alxuraan laay nooyee laay dundee jëlal chèque bi tegal ma ko jëlal ko sëñ Modou Xabbaan mu sargalal ma sama doom ji sama sët bii chèque baa ngi nii dinaa ko teg ci loxo sëñ bi mu jébbal ko ki nga xam ne mooy soxna Ndate 3 millions moo ci nekk mu barkeeloo ko ci bis bi sant ñëpp gërëm ñëpp kii nag day sama soppe bopp di sama doomi ndey di ko yàlla baaxal waaye di sant képp ku dëkk Touba sëñ Allah Ndiaye Cheikh Ndindi gis nañ taxawaayam Cheikh Ibrahima Dia gis nañ taxawaayam waaye sant sëñ Cheikhouna mi nga xam ni moo jàngal xale bi ndax Ndate lu mu mën a am bu ci Cheikhouna sonnul woon du ko am kon yàlla fay ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw xel day sax sëñ Bassirou Sakho ak sëriñ Mamadou Mbacke nga xam ne coordonnateur Grand Prix Sénégal ñoom itam ñu leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ndax bu ñu demee Daaru Salaam sëñ Bassirou mobilisé na Daaru Salaam bépp kon loolu itam ñu ngi koy sant di ko gërëm kontaan te dina tax nga fàtte ko dul fàtte waaye su boobaa dem na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah